asalaamaaleykum sama gars yi maa ngi leen di ziare bu baax a baax di leen jox seen wàccuwaay di leen dalal seen YouTube di leen wax ngeen di abonné gars yi dee leen like vidéo yi gars yi man sama abonné yi dañoo baax quoi dañ maa bëgg mais daf cee am ñu bari ñoo xam ne tant que waxoo leen like leen dafay mel ne dañ koy fàtte moo tax dee leen like gars yi like leen vidéo bi saa yoo leen activer cloche de notification bi bu vidéo bi ne taj bokk leen si ñi koy njëkk a like parce que loolu moom moo ñuy jàppale quoi gars yi dafa am benn wax boo xam ne gars yi ñu ngi koy dagg fan yi yëpp nañ dem xool ko sax ba pare balaa ñuy continuer wax ji nañ dem xooli affaire bi ñëwaat. mooy le deuxième préalable à la massification mooy nag li ngay massifier woo si nit ñi il faut nga wax nga xam discours bi lan la mooy sama mbokk yi li ñuy wax daawa li ngay daawa lan la. il faut que nga comprendre projet bi parce que projet bi nag fal président Ousmane Sonko étape la ci mais li ko tax a jug mooy soppi xar kanamu Sénégal su ngeen bëggee xam projet Pastef dem leen ci statut parti bi article 5 wala ci préambule bi di ngeen gis lan moo tax a jug Pastef xam nga lan la waxoon naa ko Pikine dama ko fi waxaat mooy jëlee jaam ñi ci jaamu seen moromu jaam yóbbu leen ci jaamu yàlla point final. mooy fexe ba nit ñi moom seen bopp fexe ba sàmm alalu réew mi mooy la recherche de la souveraineté sur le plan économique sur le plan politique et sur le plan militaire loolu mooy projet bi dans sa substance projet bi nag day adossé wu day am corollaire moo am programme mooy projet de société boo xam ne domaine. wax ji ngeen di dégg moom la waa kër ñàkk jàmm jël dagg ko mais dafa am fu ñu ko yemale nag. ñoom dañoo xool ba fi leen wax ji arrangé ñuy yemale ko foofu bàyyi wuñ ko mu continuer eggale li nga xam ne moom la doon wax mais lii nii mu wax ku ko dégg nii taj rek après lan ngay war a njëkk a xalaat parce que ñoom fi mu toll nii lépp lu ñu mën ci xeetu diabolisation lañ koy def fi mu toll nii affaire bi xam nga ñoom lan lañ ko jëlee mooy waa ji dégg ngeen ko li mu wax léegi nag leer na ci seen bopp moom li ko ñoom seen projet mooy nan la ñuy def ba jëree fi tarixa yi. nee nañ loolu mooy projet bi quoi parce que comme li waa ji wax nii bu di fekkee dañoo am wax ji fu ñu ko daggee yamala ko fa rek mooy waa ji moom dafay bëgg a ñëw indi fi laneen maanaam jële fi tarixa yi mooy jële nit ñi ci jaamu seen moroomu doomu aadama yóbbu leen si jaamu yàlla loolu mooy dañ fay bëgg a jële tarixa yi waa léegi bu fekkee ne dafa wax ji foofu la jëm mooy waa ji mooy Sonko bu fi ñëwee dafay bëgg a jële tarixa yi waa kon da ngeen maa bëgg a wax ne maanaam tarixa yi ak kilifa diine yi seen taalibe yi ñoom la ñuy jaamu wuñu yàlla loolu ngeen ma bëgg a wax kon da ngeen a bëgg a wax Sénégal murid yi dañuy jaamu seen sëriñ tijaan yi di jaamu seen sëriñ mais jaamu yàlla lañ koy def ñii dañ leen a topp ndaxte góor day jàpp ci góor jàpp ci góor yóbbu fa yàlla yéen a ngi dégg maanaam yonent bi dafa amoon ay sahaaba tey jii nit ku nekk tey par exemple mënoo dem ci président Macky Sall nga dem ne dama koy gis directement te amoo ci ñoo jaar il faut nga am foo jaar am ay procédure tey jii benn directeur boo xam ne dafa yor entreprise sax boo ko bëggee gis du da ngay ñëw rek waaxu dugg comme man ni nga ma bëggee gis nga ñëw rek waaxu dugg ndegam directeur yi ñoom ñooy bëgg balaa nga leen gis day am fooy jaar président balaa nga koo gis dafa am fooy jaar. yàlla tamit yomb boo xam ne daa tijji ay buntam rek ne la fu ne ko ne fu leen neex jaar leen yàlla daf ñoo ne dem leen ngeen toppal ma yonente bi ngeen jaar ci moom yonente boobu am na ñeneen ñoo xam ne ñoo ñëw ci ginnaawam di yeesal di ñu gën a teg ci yoon wa nga xam ne moom la fi bàyyi woon ñooñu loolu lañ leen toppee waaye bu fekkee tijaan bi daa topp maam Alaaji Maalik parce que daf koy jaamu loolu amul murid bi toppul Serigne Touba parce que daf koy jaamu loolu amul léegi waxam ji lu tax ngeen bëgg koo jël yóbbu ko ci affaire jaamu tarixa yi nekkul dañuy jaamu seeni sëriñ déedéet li ngeen di woowee jaamu loolu du jaamu loolu tarbiyewu la tarbiyewu ak jaamu bokkul yaa ngi dégg kon waxam ji bu fekkee da ngeen ko bëgg a yóbbu ci tarixa yi yéen a ngi nax seen bopp te dama leen di wax fi wax ji nekk nag wax ji xam nga mooy lan ñun Sénégal suñuy gouvernement depuis ba ñu amee indépendance ba léegi ñoom ñu ngi jaamu nasaraan si léegi nag projet Pastef bi dafa ñëw pour dindi dagg buumu jaamu googu nga xam ne depuis ñu am indépendance li ñuy woowee indépendance te du indépendance ba ñu ko amee ba léegi mooy doomu aadama mu ngi jaamu moroomu doomu aadama am loolu mooy lan ñun bañ dalee jaamu nit ñu weex ñi depuis kañ la ba àdduna sosoo ba léegi nit ku ñuul mooy jaamu nit ku weex ñu di ñu jàpp ay jaamu
di ñu takk ci ay chaîne léegi dindi nañ façon jaam boobu léegi jaam bi ñu jàpp mooy suñu mental yi suñu mémoire yi moom la ñuy takk ay jaam lépp lu fi am ci ressource moo xam muy pétrole moo xam muy gaz moo xam muy zircon ak lu mënti doon ñoom ñoo koy jariñoo ñun dañuy yor suñu alal ñoom ñu ñëw jël ko ci ñun di ñu ko jaayaat léegi xeetu njaam googu noonu moom mooy projet bi mooy dañuy jëlee nit ci jaamu moroomu doomu aadamaam yóbbu ko ci jaamu yàlla te jaamu yàlla mooy lan mooy liggéeyal sa réew jaamu yàlla mooy lan mooy taxawu sa askan jaamu yàlla mooy lan jaamu yàlla mooy nga fexe ba sa askan di jariñu ci ay njariñ yi nga xam ne mu ngi meññeeku ci askan bi di meññeeku ci réew ma loolu mooy jaamu yàlla te jaamu yàlla ci biir jaami yàlla yi ndaxte doomu aadama yi Sénégal dañoo sonn ñun dañoo sonn ci xiif dañoo sonn ci mar dañoo sonn ci ñàkk gi di jël mbëkk mi di dem Europe duñ demee foofu ñu fay toroxal ak lu nekk ñu ciy dugg léegi xeetu jaam boobu noonu suñu gouvernement yi topp di ko jaamu nasaraan si loolu moo war a jeex tey buñ demee ba gouvernement bu Sénégal beneen gouvernement di ko jox ndigal muy def ça veut dire que ñu ngi ci buumu jaam bi njaameel googu fa ngeen di jël wax ji ngeen yóbbu ko fi maa bàyyi leen bu Sonko waxee wala ku bokk ci moom rek ngeen ni cappit jël wax ji yóbbu ko ci ay affaire tarixa bëgg a jël si wax ji daal foo leen jaar di ngeen fexe ba jaxase ko këru diine yi di ngeen am na ci ñoo xam ne ay patriote la mais ñu ngi inquiété wu ci li muy wax sawaay dalal leen seen xel yi man gëm gi ma gëm Sëñ Tuubaa Ousmane Sonko mënu koo dindi gëm gi ma gëm Maam Alaaji Malick Ousmane Sonko mënul indi projet bu soppi ngëm-ngëm boobu ma gëm Maam Alaaji Malick ngëm-ngëm bi ma gëm Baye Niass Ousmane Sonko mënul indi projet bu soppi loolu parce que loolu luñ juddoo la ñu mooñaale ñu ko ñun Ousmane Sonko topp ñu ko parce que daa bokk ci tarixa bii topp ñu ko parce que daa xamala lañ ko toppee dañ ko topp ngir mu defaral ñu suñu réew projet bu mu fi mënti indi ñun léegi na indi projet boo xam ne daf ñu bëgg a génnee ci murit wala mu génne ñu si tijaan léegi bëgg nañ léegi buñ si indee moom na defar suñu réew rek mu xool ba xam après ñun mën nañoo génnee ci yoonu murit wala mën nañoo génnee si yoonu tijaan Ousmane Sonko conscience am tranquille moo la gën a xam ne mënul loolu taaliba murit bi mënu koo tee doon murit Baye Fall bi mënu koo teree doon Baye Fall tijaan bi mënu koo teree doon tijaan kon loolu du projet bi bàyyi leen li mu wax nii ngeen jël ko di ko yóbbu si ay affaire tarixa kii lu defar réew mi lay wax kii objectif bi ñu jëm foofu lay waxee kii mu ngi waxee projet mu ngi waxee loo xam ne mooy buumu jaam gi ñu nasaraan bi takk ay siècle ñu topp ci seen ginnaaw di daw ci seen ginnaaw suñu bëggee dem si ñoom dañuy laaj passeport laaj ñu visa laaj ñu lu nekk dañuy dem di ñu laaj ba ñuy laaj sax ay kirdan léegi loolu yow nga dajal sa alal ji yëpp dem déposé ñu xëy suba rejeté la ba noppi duñu la delloowaat sa xaalis ak yeneen te ñoom bu ñu bëggee ñëw fi dañuy mal ne ku yor seen kalandoo wala ñu taxaw si boppu tali bi léegi paas daal di ñëw léegi loolu du buumu njaameen léegi loolu mooy la ñun ñuy liggéey suñu alal di leen ko versé ñoom ñi ñëwaat di dund si suñu kaw loolu du njaameel ñu bëggee am dara dañuy génn Sénégal dem Europe pour amee ji fa dara te ñun lañ fay uti ji ñun fa Europe googu lañ fay uti ji ñoom fii lañ koy jëlsee léegi loolu du buumu njaameel ñun bu ñuy dem Europe ngir uti alal ñoom alal dañ fay uti ji ñoom fii lañ koy jëlee si Afrique fi la ñuy ñëw di ñu nax takk ñu buumu jaam jàpp suñu gouvernement yi di leen tiital ñu ragal opposé wu contre ñoom ak yeneen léegi loolu du buumu njaameel moo tax mu ne leen ñun dañ fee bëgg a jëleen doomu aadama buy jaamu moroomu doomu aadama yóbbu leen si doomu aadama buy jaamu yàlla te jaamu yàlla mooy bëgg sa réew mooy protéger sa réew bu leen ko yóbbu si affaire tarixa li muy wax nii dafa soree sax affaire boobu noonu mais xam ngeen rek parce que li tax may wax nii mooy dafa am ñoo xam ne ay patriote lañ te maa ngi leen a gis sax ñu naan waaw man de lii de moom bu ko Ousmane Sonko waxee moom man dina ma bett Ousmane Sonko même bu ko waxee déggee leen ko nii ma ko waxee Ousmane Sonko bu taxawee ne damaa bëgg a jëlee nit ñi si jaamu seen moroom doomu aadama yóbbu leen si jaamu yàlla mais na seen xel rafet mais nit sax nan ngay jaamu sa moroom doomu aadama ñun rek ñun Afrique ñun ñoo koy def ñun ñooy jaamu suñ moroom doomu aadama te sa jaamu sa moroom doomu aadama weesuwul nga jël sa buum bakkan bi jox ay nasaraan loo yor ñu ne ko doñet yóbbu fii ku fi nekk murid dangaa gëm sa sëriñ ki fi nekk tijaan dangaa gëm sa sëriñ ki fi nekk xaadir laayeen ñeseen dangaa gëm sa sëriñ mais jaamu yàlla lañ koy def loolu ñun ñëpp xam nañ ko fii benn nit moo fiy jaamu nit moroomu nitam te xam ngeen ko benn nit moo fiy jaamu moroomu nitam te xam ngeen ko kum doon lu ñu yor mu yëkkati jox leen ba noppi di leen déglu bu ci benn xale bu ndaw bu dëkk foofu bu ko lañ seet xoosee sax mu tiit kon benn nit moo fi jaamu moroomu nitam fii Sénégal fii jaamu yàllaa fi am
bàyyi leen seen diabolisation yi noppaliku leen. loo leen fi wax nag ba yàq ko dinañ waxaat ba defaraat ko gis nga dem Ousmane Sonko gi bari na ay wax yu ñaaw yuñ ci yëkkati wax ko ci mais man yéen maa ngi yéen ba yéen abonné leen like leen activer leen cloche de notification bi dee leen partager vidéo yi maa ngi yéen ba 2024. bañ na ko président Ousmane Sonko janatu ma wàll daloon. bi manifestation bi jotee bi muy dem jaarul biir dëkk ba xam nga fan la jaar ci héliport bi la jaar. pour génn dëkk bi complètement. fas yéene koo gunge ca Mbàkke meeting ba nga xam ne ni nee na lu mënti am dinañ ko amal. te bu jaaroon ci biir dëkk bi dina yóbbaale mbooloo moo xam ne biir Mbàkke kenn mënu ko imaginer. ñoo ngi ciy jégalu bu baax a baax tey xam naa président Ousmane Sonko am na lu ko naqari lool. bit dëkk ba la jaar. ngir wormaal dëkk bi bi mu génnee jumaay Tuubaa ba ni muy egg fi ñu ko dalal génn benn yoon otom. waaw donc mu ngi noonu. ngir bañ rek ñu ne président Ousmane Sonko moo ngi def politique ci dëkk ba. waaw ñun dañoo am nag benn aada bu ñëpp xam dama laa bëgguloon dagg parce que du orma waaye ñëpp xam nañ ni xewu diine du ma ci wax politique. loolu moom defe naa ñaari at ci gannaaw fii laa ko waxe woon Touba ne nun duñu politiquer diine xew-xewu diine la dañoo ñëw jaamu si yàlla yem ca. nun politiciens yi nag at bi yëpp ñoo amee ñu ngi ci télé ñu ngi ci rajo yi donc su desee lu dul tabaski korité gàmmu màggal Popenguine yooyu mun nañ cee bañ a dugg ci ay polémique diine. sëriñ bi xam nga nag président moom bu taxawee gis mbooloo rek foog mu politique tuuti parce que gars ñi dañ may yëngal. contraire bi Abdoulaye Wade man mii di wax yow teeru naa ko bi fi mu jóge bi mu wàccee ñëwaat fi Touba gi teeru naa ko mu jóge ca ci héliport bi di ñëw Touba Abdoulaye Wade ba ni muy duggee ci biir jumaay Touba ji dafa génne bopp bi di tàll loxo yi nit ñi di ko yuux keroog nit ñi ci barrière jumaa ji lañ jàpp. Touba était en effervescence cette nuit du 12 juillet 2017 à l'occasion de l'arrivée de Maître Abdoulaye Wade. Toute la population de Touba était sortie pour un accueil digne de son nom. De Touba Mosquée jusqu'à Mbacké, les populations sont sorties en masse. L'accueil était dans une ambiance comme s'il ne s'agissait pas que de la tête de liste de la coalition gagnant Wattu Sénégal. te ñoom ñi do amul kenn ku génne Abdoulaye Wade mi def politique ci dëkk ba. Avant d'aller chez le khalife général des Mourides, Serigne Sidi Mokhtar Mbacké. élection législative yi jàll kan Benno Bokk Yaakaar seen meeting biir kër Sëñ Touba lañ ko defee Daaru Marnaan législative yi jàll Benno Bokk Yaakaar biir kër Sëñ Touba lañ meeting Daaru Marnaan. amul ñoom ñii di wax tey jii dañu xott war kenn ku ko ci wax amul Macky Sall bi mu inauguré hôpital bi biir hôpital Cheikhoul Khadim na taxaw ne sama yaram day xas mënu maa ñàkk def politique. sëriñ bi xam nga nag président moom bu taxawee gis mbooloo rek foog mu politique tuuti parce que gars ñi dañ may yëngal. amul kenn ku ko ci wax tey. yoonu daaru. kon contraire bi mu wax tey Ousmane Sonko lan la def loo xamante ne ji mën nañoo takk rajo yi naan dafa xotti war may Touba amul. ngi noonu rek image yaa ngi noonu ngeen di gis image yi daal yaakaar naa doy na sëkk ngir wane cortège bi nag xëlu na cortège bi xëlu na cortège bi xëlu na. mais malheureusement ku lekk xaalisu nguur moom il faut que di nga ko reesal te ni nga koy mën a reesale mooy takk rajo yi di jaboli Ousmane Sonko mais 2017 ba léegi lu ci nit def te amoo ci ndam su ma doon yow da nga koy bàyyi.